mu ni ñu fii la ma jaan ji màttoon muy ci tànk ndijoor bi ci yel bi dañuy def nii di def nii ba bëñ bi daanu ci suuf wallahi lazim te booba màtt na ko lu yàgg boobu koy màtt judduwul kii kana fàllu daal di téye loxo ndijooram Sëriñ Tuubaa téye loxo ndijooram ak sama loxo ndijooru baay ne ko kii kana fàllu daal di woo sëñ Fallou ne sëñ Fallou bismillah sëñ Fallou ñëw sëñ Fallou Mbàkke mu ni ko xanaa xamoo ni kii sama doom la yow laa ko tudde booba jiga àll la tuddoo jiga àll turu cosaan la booba noonu la tuddoo ca la tur woowa raafe sama baay nee na ci saa soosu la ko àdduna dara umpatu ko na sama mag gi ne ko li ko indi ci Serigne Ablaye Serigne Touba moo ko ne na fa ñëw liggéey ci gàttal rek ndax xam naa waxtu yi moo ko ne na fa dem liggéey booba ña nga njaareem ba mu ñëwee toog ci Serigne Touba daf na ko na dem liggéey ba mu ko laajee mu ko demal ci Serigne Ablaye góor gi nag wax na ma ci làmmiñam ne ma am na bis muy dox ngelaw fel ko ba mu daanoo ngelaw li booba tàggalikoo na ak sagoom ngelaw li yóbbu ko ba am lu ko gekk ba mu amee lu ko gekk ab diir mu ximbiluku gis ñu ubbi lu mel ni bunt wala fenêtre mu ne mu gis ci kanamu Serigne Ablaye Al Yaqin ci la nag ci fas ne moom dina ko topp ba xam kii mooy kenn billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sant yàlla ñu si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalif général des mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér noonu tamit dañuy ñaanale Serigne Amdi Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulillahi Abdullahi Al Yaqin Al Mahdi yàlla na ko suñu borom yàggal fi te mu ànd ak wér soxna bintu Shukra tamit ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu ànd ak wér si dooley maam Yaqin di ñaanal sëtu saaba yi yàlla suñu borom yàggal seen taxawaay si barke Cheikhul Khadim ak taalibe yi nekk si kër gi yëpp waa kër soxna Maguette tamit muy taaw Cheikh Abdoulaye Al Yaqin jabootam ñu ngi leen di siyaar soxna bintu Kabir waa këram ñu ngi leen di siyaar soxna Ngoos njabootu maam Yaqin gi yëpp bàyyiwuñu kenn ñuy waajal màggal gi incha allah tombeek le dimanche 21 septembre fii si Mouride ga Thiès incha allahu rabbi di si woo ñëpp si barke borom Touba tey nag ñu ngi feggoo benn waxtaan boo xam ni day jëmale si kër maam Yaqin ki ñu feggool nag suñu wet nii macha allah muy imam fii ay Seydina Ali Sène muy imam macha allah fii jumaa ji fii waaye tamit Serigne Mor Gadiaga di leer Serigne Fallou Gadiaga mi àndaloon maam Yaqin si yoonam mujj bi muy Seydina rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam kon Seydina Ali Sène ñu ngi lay siyaar imam ñoo ngi lay delloo siyaar bu baax xam naa dellu di sant rek tey jaar fi nga jaar di siyaar kilifa yi nga seet tudd yëpp waaye jaare ko ci suñu bunt muy soxna Saybata Aydara xalifat Cheikh Abdoulaye Al Yaqin nga xamee ne li nga wax léegi ci ndigal li nga xamee ne moom la ñu jox ci jumaay sëñ Abdoulaye Yaqin ji nga xamee ne moo nekk ci murid bi ñu jéem faa wuutu lenn ci suñuy kilifa ci ndigalam la bàyyi ko loolu nag ñoo ngi ko ci sant bu baax tey ñaan yàlla defal ñu ci ndam ñun ñëpp ñu daje cee ngërëm sëñ Abdoulaye Yaqin xam naa nag wax ji mën naa bañ a yàgg ndax li ñuy wax noonu mooy mag ñi àndoon ak sëñ Abdoulaye Yaqin ñu doon dund ak sëñ Abdoulaye Yaqin ak cër yi leen suñu borom joxoon li waral waxtaanu tey ji nag mooy démb dañ fay ñëw di siyaar soxna Saybata waaye gis kenn ci mbokku taalibe yi ma koy nuyoo léegi sëñ Mor Gadiaga mi nga xamee ni dafa bokk ci leeru Baye Fallou Gadiaga waaye bi ma ko koy wax ma wax ko fi nga xamee ni sëñ Abdoulaye Yaqin jaaroon na fi ak waajuram ci dénkaane boo xamee ni waajuram ñu moom sëñ Mor Gadiaga mi doxoon na ci maanaam kóllëre googu doxoon na ci diggam ak sëñ Abdoulaye Yaqin muy ay dénkaane yoo xamee ni sëñ Fallou Gadiaga da ko waxoon sëñ Abdoulaye Yaqin muy lu ko ci yàlla may nag ndax ay mbir la yoo xamee ne suñu borom da ko cee defal kas ndax am na yoo xamee ni ko amul cër ci yàlla suñu borom du la ko xamal rawate nag muy loo mbir yoo xamee ne dafa wàcc jëm ci kilifa waaye sëñ Fallou Gadiaga jige woon na sëñ Abdoulaye jige goo xamee ne bi yàlla defee mu jaxasoog moom am na yu ko suñu borom won yu bari ci diggam ak sëñ Abdoulaye Yaqin
bi ma koy wax nag sëñ Alioune Sène mi nga xamee ni moom laa doon nuyoo léegi sëñ Mor Gadiaga ma ne ko kii day waajuram dafa bokkoon ca mag ñi nga xamee ni dafa laxasu woon topp sëñ Ablaye Yakhine ni ko ñun ñii suñuy baay defe ndax ñun ñii suñuy baay ci wanag wi la nekkoon suñu ndey ci wanagu sëñ Ablaye la nekkoon suñu turandoo mi ñu duppe muy sëñ Aliou Seck ci wanagu sëñ Ablaye la nekkoon loolu nag di ay cër yu rëy nga xamee ne doomi saaba yi ñoom làq nañu ay ngëneel yoo xamee ni li sëñ Ablaye waxoon suñuy waajur rek mooy li ngi dalal suñu xel mooy du ma liggéeyloo ndey liggéeyloo baay di liggéeyloo doom daal ni seen waajur yii ñaq wi ñu way ñaqal bu ëllëgee njaboot gi feeñ ci ñoom ci laa leen di terale teraanga jooju nag képp ko bokk ci njabootu sëñ Ablaye Yakhine teg nga ci sa bët bi ñuy wax ci kéemtaan yooyu nag nga xamee ne sëñ Ablaye def na ko mag ñi Baye Fallou Gadiaga nag moom da cee am loo xamee ne ak jagle la ci moom ndax moom tëdd na ba guddi suñu boroom won ko diggam ak sëñ Ablaye Yakhine nga xamee ni moom booba daa mel ni sëñ bi da doon fabu waaye ba mu ko yëgee ci baatin dañu ko nag feek maa ngi fi sagru doo génn àdduna xam nga loolu cëru yàlla la dëgg la feek mu ni sëñ Ablaye Yakhine feek maa ngi fi doo génn àdduna waaye ba dogal ba ñëwee suñu borom da koo defalaat kasu moom sëñ Fallou Gadiaga kasu bi mooy lan da ko won ni ko neel sëñ Ablaye Yakhine ñaari këram yi day yegg na moom bi mu déggee loolu xamul lan la ci jublu mu daal di mel ni ku jaaxle waaye bi mu demee ci sëñ Ablaye Yakhine di ko leeral nga xamee ni nettali boobu moom dama koy bàyyi ak sëñ Mor Gadiaga ndax moom moo ma ko gën a jekku ndax moom bi muy wax te léeg-léeg xisa li ci gën a wér mooy saa baay nee na ma sama baay nee na ma wala sama baay wax na sama mag nee na ma sama baay nee na ko loolu day xisa yoo xam ne xisa yu wér la nga xam ne du lu ñu làmbatu léegi nag xisa boobu nag moo waral suñu jataay tey bii tey fii ci studio bi waaye ginnaaw loolu it ñaan màggal gi nga xam ne ñoo ngi koy dëgmal yàlla nañ ci egg ak jàmm dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin yàgg ko ànd ak soxna Saybata Aydara nga xamee ni moom li mu ci yéene jaam yi yëpp mooy seen texek àdduna ak texek àllaaxira ndax noonu la ko way juróom wa waxe woon ndax bi balaa biy ñëw di wàcc ci doomu aadama yi nga xam ne ni képp ku mu dal ci yow sa ru xaj na ja moom da koo dëërlu woon maanaam gàddul ko jullit ñëpp ngir jullit ñëpp mucc ba balaa bi jàllee nag la woo mag ñi ni leen nag seen bisa ngi noonu gàddul naa leen seenu metti gàddul naa seenu balaa waaye seen bisa ngi noonu saa bu ñëwee na ngeen ci sant yàlla muy màggal gi ñu dëgmal ni ci dimanche le 21 ñu ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm te moom it nag maqaamaam ya ko suñu borom mayoon mu gën koo yokk te ñu nit mu taas ñu ci bu baax ni mu ci taas suñuy wajur ndax ñun kat suñuy wajur ba ñu gàddaayee topp sëñ Ablaye ba nii nga xamee ni bàyyikoo nañ fi ñeewuñu kenn ñoom kay fa ñu bayoo woon ñoom ñooy ñëw di leen ñee ndax képp ku ñëw ci ñoom xam ne am nañu yàlla da koy wut nag ba am yàlla am nga lépp ko am yàlla am nga lépp kon nag ñoo ngi ndokkeel suñu mag ñi di ndokkeel suñu bàyyi di ndokkeel jullit ñëpp di woo jullit yëpp ci bis bi nag xam ne bisu faj aajo la ndax moom waxoon na ni bu ëllëgee fu nit ñi tëlee bu ñu tegee ma fopp kon moom mën na li muy def te borom yi njariñ la yoo xam ne àndut ak genn lor kon nag ñoo ngi ci woo ñëpp ngir ñëpp ñu jël ci njariñ loolu macha allah ñoo ngi wàcce suñu kàddu tey ñaan yàlla nañ ko fekkee jàmbark Cheikh Ablaye Yakhine mag ñi nga xamee ñuy suñuy waajur yàlla yokk seen leer te taas ñu seen barke ak Cheikh Ablaye Yakhine asalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah kàddu yooyu Seydina Aliou Sène di imam ratim fii si dëkk bi macha allah di ko ñaanal suñu borom yàggal taxawaayam si barab bi di murid ga Thiès si xabru bi ak liggéey yi muy taxaw si kaamin géeg yëpp macha allah ñu ngi koy rafetlu Yakhine TV moom li ko tax a jóg saa su ne dama naan lépp loo xam ne rek nekk na kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine dinañ koy yaatal ndax ñëpp dañ see war a xaj ndax ay mbiram macha allah dafa yaatu kon nag Yakhine TV loolooy mission am fexe ba yaatal lépp luy liggéeyal maam Yakhine ñu bëgg a jox Serigne Mor Gadiaga moom mi Serigne Fallou Gadiaga mi ngeen di dégg te ni waxtaan si moom mu àndaloon ak maam Cheikh Abdoulaye Al Yakhine lañ bëggoon mu leeral si waajuram boobu Serigne Mor ginnaaw bi nga nuyoo danoo bëggoon maanaam nga leeral ñu Serigne Fallou Gadiaga nan la accès si Cheikh Abdoulaye Al Yakhine. waaw xam naa ci wàllu zahir laa leen di mën a wax mooy mbir mu ñu wax na sama mag bu jigéen wax na ma man sama mag bu jigéen bi dafay wax li mu ko wax booba juddoogul ginnaaw bi wax na ma jëf ja nag wax ja nag mooy wax na sama mag gi ne ko li ko indi ci
ci Serigne Ablaye. Serigne Touba moo ko ne na fa ñëw liggéey ci gàttal rek ndax xam naa waxtu yi. moo ko ne na fa dem liggéey booba ña nga njaareem. ba mu ñëwee toog ci Serigne Touba. daf na ko na dem liggéey. ba mu ko laajee mu ko demal ci Serigne Ablaye. góor gi nag wax na ma ci làmmiñam ne ma am na bis muy dox. ngelaw fël ko ba mu daanoo. ba mu daanoo ngelaw li booba tàggalikoo na ak sagoom ngelaw li yóbbu ko ba am lu ko gekk. ba mu amee lu ko gekk ab diir mu ximbiluku gis ñu ubbi lu mel ni bunt wala fenêtre. mu ne mu gis ci kanamu Serigne Ablaye Al Yakhine. ci la nag ci fas ne moom dina ko topp ba xam kii mooy kenn. looloo ko fi tàbbal. bokk na ci kon lam mu wax sama mag yi ba nee ko Serigne Touba ni ko sama baay wax ni ko Serigne Touba ko fi yabal. loola ak lii mën na noo ànd. xaw ma nag waxtu wal bii ban waxtu la waaye bii ban waxtu waaye lii lépp moo nu ko wax. ba mu ñëwee sëñ Ablaye. ne ko yàlla rek moo fi indi. dama xeeñtu yàlla topp yàlla moo ma fi indi. fa mu sukk romb nañ ko fa. nit ñi di ko fa romb di dem ak a dikk di dem ak a dikk. ñu ne ndongal de nee na yàlla léegi ñuy ree ka sikk loolu. waaye tuwaar fa kàlla moom mu nekk ca la mu nekk rek. ba mu jógee bay jëm ca liggéey ba. ba gisanteeg Serigne Ablaye. wax na ko ni man de li ma fi indi. sàkk si yàlla. waaye dinaa fi nekk diirub li ma fiy nekk li may jaayanteeg nit ñi du ma fi lekk. benn yoon. du ma fi yónni kenn benn yoon te kenn du ma yónni ma bañ benn yoon. loolu taxawal na ko fi nekke ko fi ba sëriñ bi wàcce ko ba ñetti yoon. mu dooga beru këram toog waaye bi mu toogee këram it barab bi kër ga lay jaarante bu dul doxi na mbokk gi liggéeyi na barab bi kër gi jeex. loolu bokkoon na ci buñ doon wax li ko fi indi. waaye ca lu ko jiitu loola fukki at ak juróom-ñaaram. la ma wax ni ma Serigne Touba feeñu na ko ñetteelu yoonam. ne ko fàll boo ñëwul deetuma la jël si. mu daal di tàgguwaat baayam bàyyi ne ko boo demee ndax di nga leen gis foofa ay mu kàllaf rek a fa nekk. ay boroomi xam-xam a fa nekk. est-ce que yow di nga gis kii Kang Fóore yaa nga fa toog mënuñu ko gis. mu ni ko man daal boo ma bàyyee rek ma dem. booba xoolal ku am 17 ans di sàmm digganteem ak waajuram ci lu toll noonu ci jamono yooyu. mu nekkee noonu bi mu ko bàyyee nee na ma takkusaan nga mu egg seen njaareem ba wàcc ay bagaasam ndabam ya ba teg ko. sëriñ bi daal di woote ne na gan gi egsi. mu ni ci mbaam la ko soxoon ba mu egsee ba toog ab biir sëriñ Touba ci boppam moo woote ne na gan gi egsi. comme mag yi kese fa nekkoon ñu xoolante gisuñu gan nekk ci seen xaal. sëriñ bi soññaat leen ñu doog na ne ndongalika te ñëw léegi wuyu. sama baay nee na ba mu egsee sëriñ Touba daa ubbi fenêtre ne ko kii kana fàllu daal di téye loxo ndijooram sëriñ Touba téye loxo ndijooram ak sama loxo ndijooram baay ne ko kii kana fàllu daal di woo sëñ Fallou de sëñ Fallou bismillah sëñ Fallou ñëw sëñ Fallou Mbacke. mu ni ko xanaa xamoo ni kii sama doom la yow laa ko tuddee. booba jiga àll la tuddoo jiga àll turu cosaan la. booba noonu la tuddoo. ca la turu woo raafe. sama baay nee na ci saa soosu la ko àdduna dara umpatu ko. mu ni dara umpatu ko ci ak loolu mooy giseem ak Serigne Touba. lee mooy giseem ak Serigne Ablaye. ni mu fi nekkee woon nag ma ñëw ci tuuti. waaw nekkoon na fi kii ne nam fi ne woon du ma fi lekk benn yoon. am na guddi mu ni muy taw xiin lool ba mu yàgg muy taw mu xuus ci taw bi wuti lu mu lekk. bi muy yalwaan nee na gis na jaan ñëw ba matt ko. taxut koo lugu ko taxawul daa def la muy def daal di dellu si waat mocc ko ba ñun ñu judd ba doon ay mukk ba xàmmee bis mu nuy koy wax ndax bu ma saan toog ak ñun daf ñuy wax ci sëñ si sëñ Ablaye mu ni ñu fii la ma jaan ji màttoon muy ci tànk ndijoor bi ci yel bi dañuy def nii di def nii ba bëñ bi daanu ci suuf wallahi daal te booba màtt na ko lu yàgg boobu bu koy màtt judduwul mu def koy nekk li mu di ko raay ba bëñ bi jaan waaw di ko raay nii di ko def ak baaraam bi bëñ bi daanu foofa laa gisee bëñ jaan day am bën ci biir bën boo xam day ñëw ba ci suuf day nekk ci digg ba wàcc ba ci suuf mu ni foofu la dangar jiy jaar lii góor gi daana ko def ak ñun ak di lu wax it ci Serigne Ablaye lu bëree bëri loo xam ni sax dina ko ta wax Serigne Ablaye laata muy fatu nee na ko
fàllu damaa bëgg nga dugal ma ci xolu taalibe yi xoolal ma lu ci nekk woowul keneen woowul ma sàmba woowul ma dem woowul ay doomam sax Baye Fàllu la woo ne ko seetal ma li ci xol Baye Fàllu def loolu dugg ci xol yi ku nekk mu xam la ca sa xol indil ko ne ko diw nii diw nii diw nii diw nii sama baay nee na ñam waxoon ni danoo wëlbatiku boobu ba léegi danoo wëlbatiku waaye ñam waxoon danoo ànd ak Sëñ Ablaay ba Sëñ Ablaay di demit foofa lan sax ndax ginnaaw bi am na lu bëri lu fi xew nag lees dul waxtaan kon loolu xam nañ ko ci góor gi ak yeneen yoo xamante ni aw nit ñu mu ko wax wala ñu ko fekkee ñooy ñëw waxaat ni nekk na Casamance ci ab nawet mu xiin lool ba ñam doon liggéeyal suñu bokk yi daal di ne ñun daal ñu ngi ñibbi lii mënuñu koo xaar soññ ko lool nag fàllu nan dem fàllu mun leen baax naa xaar fàllu nan dem mu ni naa xaar ba taw bi fanaan noonu ba bër set ñooña ban dellusee la leen jaaxal mooy fii góor gi taxaw dara tooyu fi mu teg bagaasam dara tooyu fa ñooñu ñoonu ko nett li ñun ñu yëg ko mais sambaay sax waxuñu lool lii moom xam nañ ko ci góor gi ak maanaam di waa Sëñ Ablaye di waaj a génn àdduna waaw bi Sëñ Ablaye di waaj a génn àdduna te mu ni ko fekk maa ngi fi di doo génn àdduna waaw sa lu koy jiitu waaw lu koy jiitu saa baay daana def yu xaw a mel noonu ba Sëñ Ablaye ne ko yow lii ngay def bu ci nit ki faatoo nag mu ni ko du faatu damay téye ruu gi ba lu ma soxla ma def ko ci nit ki bàyyi wax ko Sëñ Ablaye waaw boo wax xisa bu xaw a gudd la waaye ci gàttal ba ko Sëñ Ablaye ne fàllu wóol leen ma fàllu bu ñëw mu ni ko bàyyi li ngay def na ko tekk ba mu yàgg mu ni ko bu ci nit faatoo looy wax mu ni ko li fekk maa ngi def li may def damay téye ruu gi ba du faatu sama bàyyi wax ko Sëñ Ablaye nee na ma benn bis toog na bëccëg Sëñ Ablaye wéeru ci luppam di dallu mu toog ba sàgg mu ne am lu wàcc ba loola wàccee daf na ma loola dafa àddu kon xëy na boo doon wax àddu nit ñi war koo xam da nga naa lu sone te luy sone mu yëkkati ko déglu loola nuyoo ba pare daal ne ana sëñ bi ana Sëñ Ablaye mu ni ko day dallu mu ni bu jógee nga ne ko ñaari këram yi yegg na yem foofu waaw yem foofa mu daal di delloo loola mu ni loola dafa jógaat dem kon donc lu jóge ci kaw la ñëw ndax lu jóge ci kaw wàcc indi xibaar delluwaat yóbbu xibaar bi mu ko defee di sëriñ bi yewoo ba yewu mu ni ko am na xisa bu fi ñëwoon de am na yóbbante bu fi ñëw wala yóbbante wala daal xibaar ñëw mu daal di ko ne dan na ma sa ñaari kër ya yegg na sa ñaari kër ya yegg na mu ni ko fàllu ndax xam nga loolu mu ni déedéet mu ni ko dan na ma comme sama kër gii noppi na sama kër àjjana noppi na kon nag léegi ma def saa bàyyi ci la ko ne li feek maa ngi fii sa ruu gi du fi jóg menn moom moo ko mos a wax ci ñu fi daje ku nekk nag am nga ak ruq ak bis ak waxtu ak sëriñ bi waaye lii jaar na fa ak sëriñ bi macha allah xam naa nag dañuy wax ne di duuf ci nag bi xajul ci dag waaw xisa bi nag bi mu demee mu ne ko fekk maa ngi fi sa ruu du génn sa ruu waaw léegi nag moom Baye Fallou bi dogal bi ñëwee ba suñu borom nar a def li muy def nan la Sëñ Ablaye jëflanteeg moom da koo yónni wala xibaar bi fii la fekk Sëñ Fallou fan la xibaar bu génn àdduna Sëñ Ablaye fekk maanaam Sëñ Fallou Gadiaga waaw ba mu ko waxee loola ne ko doo faatu ba mbir mi egsee daa yabal sama baay mu daal di dem xaay wala Mali nee na dem na ba ci yoon wi daal waxuma nag lan moo ko wax waaye lu jaaxalaate la lu kéemaan la ci la góor gi yéege ni Sëñ Ablaye génn naa duna mu dellu si waat kon dañuy xam ni kon góor gi li mu ko ne woon dinaa ko def xam na ni mën na ko waaye kay nangu defal suñu borom bi daal di koy yabal ndax Sëñ Ablaye daana nekk waxtu bi muy dem waxtu timis la taxaw fii naa mag ñi ku ragal dee dem de du woote di waxtaan te booba mu woo góor gu ñuy wax Sëñ Adama Diop Baye Adama Diop le ko taxawal fii di ma xoolal jant bi moo sama ruum ñooyaan mun kon kooku kéemtaan la daanaka ñu ngi sant bu baax di sunu ñi nga xam ne ñoo ni jiitu ci wax ji li ñu wax lépp wax noonu loolu la wax ci nuyoo ci ñaan ci lépp bi teraanga ak rajo bi di ñaan mu yàgg fi ba yilif rajo yi
Yakhine TV dañuy ñaan mu yàgg fi ba yilif rajo yëpp. allahumma amin. allahumma amin macha allah Sine Mor Gadiaga di rafetlu kaddu yi ak Seydina Aliou Sène ndax wax dëgg yàlla lii lañ soxla ndax diw nee na ma wala sama baay nee na ma loolu daa am solo te wax dëgg yàlla li nga fi leeral yëpp moom lépp a leer kon Yakhine TV kër gu ne la fa borom barab bi wàcc incha allah dinañ ko fa fexe ba yaatal ndax dafa am yoo xam ni dafa làqu si kër gi. te loolu faaw ñu feeñal ko nit ñi xam kan mooy Muhammadu Rasulillahi Abdullahi al-Yaqin al-Mahdi ndax nit ñi mën a jariñu si moom kon moo tax Yakhine TV taxaw na pour lépp lu xew si kër gi incha allahu rabbi fu waay nekk dinañ la woo si plateau bi si kàttanu yàlla xam naa sax dinañ leen woo si plateau bi na à part de samedi dinañ def plateau direct ak podium bi fii si buntu xabru bi ak waa Yakhine TV yëpp équipe bi pour mën a leeral mbokk taalibe bisu màggal gi ndax am na benn question boo xam ni dama la ko bëgg a dencal ba bis ba question bi mooy diggante may yi maanaam nit koo xam ni da koy yebal ni ko ñaañu bëggantewul la muy def seen xol ba ñooñu bëggante kéemaan googu Mame Fallou Gadiaga daan na ko def waaw di jël xolul ñii di boole xol yi waaw loolu lu ma denc la te xam naa bis ba incha allah dinañ ko leeral si kàttanu yàlla kon nag ñi ngi dalaloon Seydina Aliou Sène imam ak Sine Mor Gadiaga di leeru Sine Fallou Gadiaga yàlla na ko suñu borom yàggal taxawaayam si barke Cheikhul Khadim la scène de la servitude Yakhine TV di ñaanal soxna Saybata Aïdara aji soxna Saybata yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér waaw moom loo leen mën a tënk si moom rek waaw soxna Saybata moom li ñuy wax ci moom mooy jigéen ju mën góor ndax bari na fi ñoo xamee ni yàlla def nañu amul njaboot seenu maanaam denc soxna lépp ci soxna Saybata la jaare léegi dem na ci ba ñoo xamee ni nag waxuma la ñoom waaye seenu njaboot rek samp nañu ay kër loolu nag moo lay won ni moom soxna Saybata Aïdara doxawul doxu jigéen ndax ñoom ay jigéen la ñu wutu aw góor ba ko defee nga xamee ni seen taxawaay dafa mat sëkk moom daal day sagu lislaam moom soxna Saybata Aïdara kon nag liñ koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool dundam daal doon kéemtaan muy gudd fan gu ànd ak wér liggéey bi nga xamee ni sumb na ko te ànd kooku njabootu sëñ Ablaye Yakhine gépp ñun ñëpp ñu bokk ànd koog moom mu eggale koog jàmm ak salaam ak wér gi yaram waaw ndax moom bëggul dara dudul ndamul sëñ Ablaye Yakhine dencul dara lu mu am def na ko ci jumaay baayam ji lu mu am def na ko ci xabru baayam bi lu mu am def na ko ci ndongay baayam yi ndax ñun ñi nga xamee ni ñoo yor alxuraan ji jàng ci xabru bi àjjuma ji ñot kaamil weeru olof wu teru àjjuma ji ci njëkk dinañ fi jàng fukki kaamil ak juróom mu berndeel ñu def ay gàtt maanaam def njarum meew mu baax waaye yëkkati ay xéewal jox ñu ay koppar te loolee ñun ñi la ñoo waroon di taxawee noonu waaye moom bëgg gu mu bëgg kër baayam gi ak bëgg yu mu bëgg ndongay baayam yi mooy tax lu mu am lépp ci ndongay baayam yi la koy def ak jumaay Sëñ Ablaye Yakhine ji kon nag ñun mënuñu lenn lu dul di ko ñaanal rek yàlla guddal fanam wéral ay cëram yaatal xéewalam barke Cheikh Ablaye Yakhine loolu daal mooy suñuy kàddu di ko ñaanal fu ñu toll ñoo ngi koy ñaanal ay dara sërif yàlla na yàlla gën a guddal fanam te mu ànd ak wér dundam gi daal yàlla na doon kéem naanu dundu Seydina Noox alayhi salaam ñoo ngi ko koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér magam ji ko jiitu woon it noonu la fi nekk woon ndax ñoom lépp sëñ Ablaye rek a leen ñor kon nag bu ko defee ñuy ñaanal soxna Saybata mu gudd fan lool waaye soxna Maguette mi nga xamee ne yàlla def na mu jiitu soxna Salman ak njabootu sëñ Ablaye Yakhine gi jiitu yëpp yàlla yokk seen leer taas ñu seen barke Cheikh Ablaye Yakhine waaw jërëjëf xam naa foofu la ñuy tënkee kaddu yi di ñaanal soxna Saybata yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér di ñaanal mbokku téléspectateurs yi mbokku internet yi di leen abonné ndax abonné yi ngeen di def dina gën a tax ñu gën noo dooleel liggéey bi gën a yaatu ba ñëpp mën see jëriñu si barke Cheikhul Khadim macha allah jërë ngeen jëf yàlla Yakhine TV scène de la certitude di ñaanal ñëpp màggalu jàmm ak